yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen a ngi seetaan seen émission bii di ëtt bi si li nga xam ne mooy khombole.net nekk première forme digitale fii si diwaanu Khombole ni leen ko waxee saa su ne ak chaque fois événement bu ñu jóg ak ki ni dalal tey ñu ngi suñu invité di Mamadou Camara Dieng ñu gën kaa xam ci Boga ñu ko nit ñi déggee saa su ne nekk ku am ay licence en philosophie des sciences nekk aussi tamit professeur stagiaire de philosophie au lycée de Mansabéry nekk responsable politique aussi ci parti bi di Amré bu ñu ko waxee tamit mën na aussi tamit nekk ancien président de l'amicale des élèves ressortissants de Khombole ni Ameth tey moo nekk suñu gan duñ sori dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo seen internet Camara ñu ngi nuyu bu baax. waaw El maa ngi ziar maa ngi nuyu di nuyu waa Khombole yëpp ñi ñuy seetaan à travers seen chaîne bi di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ne namoon nañ leen te ñaan waxtaan bi mu amal njëriñ Khombole amal njëriñ toutes les populations de Khombole incha allah. mu amal njëriñ Khombole amal njëriñ toute la population de Khombole loolu la tëjee si kàddu nuyu yi Camara tey bu ñu doon def une historique kan mooy Mamadou Camara Dieng réponse bi la lay ne. waaw Mamadou Camara Dieng moom je pense que comme ñu ko Khombole yu bari xamee ñun fii la ñu juddoo Khombole fii la ñu yaree fii la ñu jàngee ba am suñu baccalauréat après ñu dem université Cheikh Anta Diop département de philosophie foofu la ñu jàngee ba am fa suñu master 2 après ñu jàll le concours d'admission à la FASTEF pour être professeur de philosophie après notre formation malheureusement ça s'est mal terminé pour nous. Après quelques années d'enseignement de la philosophie dans le privé à Dakar ñu dem France agrégé fa suñu jàng ba tey jii ñu fa nekk fa professeur stagiaire en même temps aussi di continuer suñu jàng loolu je pense suñu parcours scolaire la. Socialement aussi depuis suñu tendre enfance on a eu à participer dans des organisations au niveau de l'AMEC au niveau du foyer socio-éducatif du lycée de Khombole au niveau de l'école primaire maanaam daal fépp fu ñu mës a jaar ci Khombole daal fu suñu morom daje au niveau aussi du club de lecture du CLAC de Khombole fexe nañ ba jàll fa suñu xalaat te lu ñu fa mënoon représenter ñu jim ko def au nom de la jeunesse khomboloise. Je pense que c'est une très modeste personne comme ni ñu ko gisee koo xamante ni voilà il aime et il veut toujours être là pour les populations khomboloises en cas de besoin. ak tànn si xale bi ñu jàppoon ne koo xam ne ni dafa devoir tout révolutionnaire dafa nekkoon si moom si mouvement associatif yi rawatina fi nga xam ne mooy lycée Koumba Diagne bu Khombole nekkoon bañkat loolu si deret ji la wala loolu judduwaale la. waaw bañkat moom boo juddee Bawol juddoo Khombole ak ñu xam suñuy waajur suñu juddee ëpp mën nañu wax ne ci deret ji la waaye mën nañu wax ne aussi circonstances yi ñoo moo ko doon obligé ndax bu fekkee da ngay bañ ku la yab bañ ku la xeeb. am na situation yoo xam ne boo ko dundee non pas pour toi mais ñi nga xam ne ñoom nga bokkal génération tu sens la nécessité de les défendre loolu moo ñu mas a animé ba depuis bi ñu nekkee je pense bi ñuy def seconde lañ gën a nekk xale yi am na benn grève bu ñu doon def pour la construction du lycée je me rappelle boobu ñun ay xale lañ après on a demandé à ce que l'un des élèves du lycée parle parce que boobu waa étudiants ñoo ñëwoon je me rappelle bi ma yëg ci taabal ji nit ñi ngi naan non kii xale la kii sopp na nangam mais flamme boobu animé wu ñu woon mooy flamme boo xam ne mooy continuer exister si ñun ba tey fépp foo xam ne jàpp nañ ne injustice taxaw na fa fépp foo xam ne jàpp nañ ne nécessité taxawal Khombole taxaw na fa ñun duñu xool suñu âge ba léegi sax nit ñi peut-être ñu ngi xam jàpp ne peut-être dañu nekk ay mag waaye ba tey jàpp naa ne ay xale lañ waaye daal suñu tur peut-être mooy àgg foo xam te ni suñu taxawaay ci Khombole moo ko mos a waral te taxawaay boobu tamit ñaanuñu yàlla mu arrêté parce que nit mënoo rëy ba ëpp fa nga dëkk te ñun Khombole rek la ñu am voilà. nga jóge fi dem fi nga xam ne mooy université Cheikh Anta Diop ba Dakar nekk département philosophie nekkoon tamit aussi syndicaliste ñi nga xam ne syndicaliste boo xam ne ni aussi dafa bëggoon njabootam muy ñi nga xam ne dañ daa jóge Khombole di ñëw di jàng si bras ouvert nga nekkoon bañkat ci côté boobu intérêt la woon ndax da nga seet pour am ay pour ëllëg moo tax. el nga laal nga point bu am solo ndax peut-être loolu ñu bàyyi duñ ko yëg ñun bi ñuy am bac di dem Khombole amoon nañ suñu kër maam bu nekk HLM 1 daanaka fa lañ doon wàcc di ñibbi bi ñu def première année. mais situation étudiant Khombole yi ñu demandool foofu ak ñin fa fekk daf ñu daan métti loolu moo ñu boole ci syndicat bi ndax boo xoolee département bi ñu nekkoon boole ko syndicat bi yombul woon à l'époque c'était extrêmement dur mais dañu dugg ci syndicat bi uniquement pour buñ ci mënee am njariñ buñ joxel étudiant Khombole yi te yàlla dimbalu ñu si aussi dès la deuxième année ñu foncé ci maa ngi rappelé wu suñu liste à l'époque les frères Maron ñu foncé ci nekk le porte-parole ji jéngu ci ba am ci benn représentativité boo xamante ni fexe nañ fexe ba
étudiants xombol yi gisoon nañ ci seen bopp loolu sax moo ñu poussé après ñu ne pourquoi pas puisque ñi nga am benn apport bi peut-être bu ñu nekkee le président de l'association des étudiants de Sorsal Xombol di rapport bi dina ëpp loolu moo ñu dugaloon ci ñu nekk président de l'AMEC à l'époque ñu gagné ko avec bio macha allah di jaale waale suñu ancien camarade Khadim Mbaye ay mbokkam ndax à l'époque ñun ñoo demoon élection di grand bu baax di ko jaale waale seen waa kër ndax booba tey maa ngi soog a am occasion pour wax ci donc loolu moo ko waraloon ñu dugg syndicalisme au niveau local comme au niveau universitaire ndax ñun mënuñu seetaan doomu xombol waa mu sonn loolu yàlla moo ñu ko nattoo mënuñu seetaan sax suñu moroom mu xombol mais surtout doomu xombol waa yàlla moo ñu nattoo loolu ba fépp fu ñu xam ne mën nañ fa taxaw même bu fekkee dañuy sacrifier suñu temps maa ngi la à l'époque bi may def licence ba may président amical bi j'ai failli presque reprendre la licence parce que j'arrivais pas à cumuler les réunions de l'AMEC, les réunions de la faculté, les réunions du département de philosophie boole ko ak sama njàng c'était extrêmement compliqué yow témoin nga ci loolu ndax yu bari ñoo ko doon liggéeyandoo donc noonu daal la demee c'est un sacerdoce c'est une question d'engagement boo xam te ni totalement gratuit boo xam ne ñun dañ ko ameel doomu xombol donc loolu rek moo waraloon ñu ko di ci nekk te di ñaan yàlla aussi ñu ciy nekk parce que loolu rek lañ ñaan yàlla amal njariñ xombol. attention jël AMEC jiite ko mu amoon benn tiraillement wala benn conflit entre amical bi ak municipalité bi surtout le maire Pangou ba amoon na phrase boo xam ni daan na ko utiliser ndaxte au moment où benn doon def 4 avril bi am ay pancarte yu yëkkati woon pour xeex mu am ñaras boobu. waaw malheureusement nag xombol ñu bari ci événement yooyu la ñu xamee. te amaana on a hérité d'une situation boo xamante ni nous n'étions pas à l'époque les responsables peut-être municipalité bi ak de l'époque bien sûr ak amical bi de l'époque amoon nañ problème. mais ñun bi ñuy hérité amical bi fekkewuñu problème bi. mais dañuy ñëw malheureusement le maire de l'époque ñu ngi koy ñaanal jàmm ak sutura mu ma ci nekk ak mbokkam mu assimiler les deux situations jàpp na c'est le même bureau ou peut-être c'est les mêmes étudiants qui sont toujours là. On ne condamne pas nos prédécesseurs bien sûr problème boobu bi ñu amee ñu organiser suñu 72 heures et on s'est senti l'amical de Khombol pas personnellement l'amical de Khombol des étudiants de Khombol on s'est senti très mal considéré par la municipalité de l'époque. Je me rappelle am na ay événements yu doon am en avril et tout mais taxawaay bi ñu doon xaar ci mairie gisuñu ko léegi ñun nag avec à l'époque aussi suñu fougue de jeunesse ñu dem defoon nañu ci benn cérémonie je me rappelle c'était Pape et Cheikh lañu fi invité woon 4 avril et tout parce que si je me rappelle bien première fête d'indépendance la woon moom comme maire de Khombol donc ñu xaw a jaxase foofu nag après il a eu des amoon na ay voilà ay mag yu nekk Khombol ñu monsieur Seck je me rappelle ay kilifa woo ñu waxtaan ñu taxaw suñu position mais après nit looy xeex rek finalité ba nga ciy xool ñun man combat bu monti dugg dans ma vie finalité bi laa ciy xool mais après xeex boobu noonu gis nañ ci lu mu ci jariñ ndax juste après ça gis nañ ne une municipalité Khombol dégagé na benn budget di ko allouer les étudiants te loolu am woon suñu époque gis nañ ne aussi def nañ ay jéego pour defal étudiants yi ay appartements gis nañ ne aussi taxawaay bi ñu waroon am dëggantaan après dafa multiplier par 2 ou par 3 donc loolu je pense que objectif atteint même si fi ñu ko jaaree peut-être neexuñu mais boo doon amaat tey ñu defaat ko mais macha allah amuñu ci benn rancune après municipalité bi jàll na ñun aussi dépassé nañu suñu statut boobu waaw di wax ni noonu la mënoon demee rek. bala ñoo dugg ci politique bi il faut ñu jeexal phrase bi mooy li nga xam ne moment bi nga xam ne étudiants yi Khombol ñu ngi koy jàppantoon fii ci Dakar moom moment bi yow duñ ko mën a wax dara parce que nekkoon nga président muy ñu toog 2 ans yoo xam ne ñu bureau amul kenn ku ne di aw fu nga neex loolu bu doon lancer message lan nga leen wax. Merci elle pour la question parce que man loolu dafa ma intéressé trop gis nga amicale une amicale ressortissante des étudiants qu'elle soit de Khombol ou qu'elle soit d'une autre commune je pense que li war a mën a tax mu dox il faut ñi koy jiite ñu fàtte seen bopp. c'est comme dans la politique en fait tant que yow mi nga xam ne yaa ngi jiite étudiants yi ngay gis sa bopp gis na yow fii maa fi mën a ne keneen bi mu fay ne ça pose problème au fond je sais pas ce qui s'est passé mais gis naa ne daal élection amoon na ci compte yi ñu ma rendre am président boo xam ne peut-être ci booy yi nee nañ mënut a nekk candidat am ñoo xam te nee nañ war na nekk candidat fissure am ñi ne politiquement kii la àndal ñi ne socialement kii la àndal mais li may ñaan daal sama mbokk parce que ñoom samay rakk lañ samay frère lañ la majeure partie man xam naa li ma leen di ñaan mooy nañu fàtte suñu bopp parce que Habib Khadre Khombol bi day passé
bëri nañu ko jiite woon tey jii ils sont même plus au Sénégal bëri ñoo xam ñu ngi Sénégal mais amatuñ sax jotu politique. amatuñ jotu chef faire du syndicalisme. donc nañu xam ne day passé te ñu rafetal ko. ndax amaana macha allah daaw maa ngi fàttaliku bi ñu defee am na benn série bu amoon Xombol dama jékki-jékki sama soxna photo benn tableau d'honneur bu ñu def mais gardeel ma sama place. comme ancien président ça m'a plu parce que je me suis dit peut-être que li ñu doon def pour amical bi yëpp ñun lii rek lañ ci am comme récompense. mais buñ fàttewul woon suñu bopp taxaw ne carrément ñun la wala du keneen par force ça pourrait être plus compliqué donc na ma leen di ñaan rek ñu waxtaanaat fàtte seen bopp te jiital les intérêts des étudiants de Khombole. je pense que loolu mooy gën. pour jiital intérêt étudiants Khombole yi mbokk yi ñu leen fàtte ba tey yéen a ngi seen émission bi di ëtt bi ñu dalal tey ki nga xam ne mooy Mamadou Camara Dieng ni ma la ko waxee nekk tamit chercheur ki nga xam ne mooy France nekk aussi tamit professeur à l'université tamit ni nga ko waxee sànq si introduction bi demoon na ba dem Pastef def lépp mais yàlla def na mu ngi am njàngam egg la ko fi nga xam ne mooy bitim réew ba tey mën ngeen a connecté di mën a tamit abonné si seen chaîne bi di khombole.net pour mën a am ay information yu gën a wóor Camara dañuy continuer si waxtaan wi dugg tey si li nga xam ne mooy politique locale d'abord ñun xamoon na la si parti bii li nga xam ne mooy réew mi nga sonnoon fa trop xeex bu na def nga ko fi ànd ak say petit Omar comment ñoom ñëpp ngeen ko doon xeexandoo tey ñu gis la rupture am seen diggante gis déggatul la nga wax déggatul la nga kaas ba génn ba dem feneen lan wax waaw suñu compagnonnage ak réew mi nag je pense que Khombole ñu bari xamoon nañu ndax am na lu ñu doonoon ci parti réew mi ak Khombole mais peut-être yàlla dañoo nattu ñu bokk ci nga xam ne du ñu xeex lu ñu gëmul à l'époque quand j'étais dans le réew mi dama gëmul le président Idrissa Seck gëm sa politique gëm sa vision pour le développement du Sénégal mais personnellement li taxoon ma ànd ak moom mooy j'étais pas d'accord avec le président parce que man gëm naa ne su ma d'accord avec la politique du président Macky Sall du ma wiiri damay dem ànd ak moom. donc le fait ñu àndoon ak président Idrissa Seck mooy d'accord wuñu ak président Macky Sall donc moom bu fekkee je sais pas quelles sont les raisons qu'il a pu développer bu fekkee moom fexe na ba am des raisons pour dem rejoindre le président Macky Sall mën nañ ko nangul mais ñun aussi il faut ñu am suñu liberté boo xamante ni mu ñaan puisque kii d'accord ñu avec sa vision de faire mënuñu ànd ak moom loolu moo tax ñu bàyyi ci réew mi. ça a coïncidé nag bi ñu bàyyee ci réew mi ñu toog benn temps je pense 1 an on a eu des sollicitations de partout pour ñu ñëw bokk ci parti parce que doon ñu peut-être gis suñu travail bi ñu def dans le réew mi et tout mais on a pris notre temps pour bien réfléchir parce que bëgguñu bokk si nga xam ne dañuy compter ay 100 partis yu ñu bokk ji diggante boobu le président. non avant ñu dem foofu. ndax ñu ñëw si li nga xam ne mooy si réew mi. ndaxte moment bi nga fi nekkoon ki nga xam ne coordinateur bi Assane Niang la. ba tey moom la gars yi wax ba tey si beneen camp am ñoo xam ne nii tamit dañoo taxaw ne moom mënut a nekk coordinateur bi jëm ci côté Papa Ndéré lañ ko jox. te yow tu étais la personne la mieux placée pour wax fi. donc est ce que mën nga ñoo leeral foofu tuuti. waaw man foofu je pense que position bi mu ci waroon a am xam nga ñëpp xam nañ ko. man Père Assane maa ngi koy ziarale di ko nuyu moom laa xam ne parti Rewmi moom la reconnaître et je pense que jusqu'à présent c'est le cas. mu nekk le coordonnateur du parti et d'ailleurs la preuve en est que élection yi ñu fi mës a def ànd ak coalition yëpp moom mooy coordonner la coalition muy présidentielle bi je me rappelle muy élection oui ou non yi référendum 2016 donc man élection yi ñu fi jot a fekkee moom mooy coordonner la preuve que moom moo coordonné woon le Rewmi à l'époque mais ça ne veut pas dire que il a eu une reconnaissance par tout le monde à 100% loolu mënul nekk en politique forcément dina am ñuy chippu naan kii du ma mais loolu moo ànd ak politique mais personnellement man moom laa xamoon comme coordonnateur du parti et gis naa ci moom aussi disponibilité boo xamante ni dans le Rewmi ak le fait d'être prêt pour faire des sacrifices pour le Rewmi sincèrement ak gisuma ko woon ci keneen li may wax nag c'est pas parce que non dama dund ak moom loo xamante ni ñu jëfandoo ñu dund ci réew mi fii à Khombole des périodes yoo xamante ni c'était trouble ndax def nañu fi élection présidentielle je me rappelle en 2019 on n'avait pas de moyens man année boobu maa ngi woon à l'école normale su ma jumul mais dañu doon obligé suñu wàccee jël oto ñëw guddi lañ doon def ay campagne di ànd suñu dox suñu tànk ba yàlla may ñu su ma jumul année boobu les 5 bureaux de vote de Guinaw Rail ñun ñoo ko gagné woon ak li fi nekkoon ci représentativité étatique yëpp te loolu à 80% travail Père Assane Lo donte ñun doon nañ ci pousse mais moom dafa def beaucoup de sacrifices pour le Rewmi ñu fekk tamit au niveau central les dirigeants officiels du Rewmi que ce soit le président Idrissa Seck le ministre Yankhoba Diattara ñoom ñëpp ñu fekk reconnaissance ak bu ñu reconnaître travail dans le Rewmi à Khombole donc ñun moom lañu jàppoon comme suñu coordonnateur te jàpp naa ne moo ko nekk ba tey aussi. jàpp nga ne moo ko nekk ba tey lan moo la boole parti bii di AWAL.
waa Awalé suñu Awalé moom depuis bu ñuy politique patriote mi bu ñu mosoon a bokk daanaka mën nañ ko jàppe suñu rakk wala suñu mag plutôt mais Awalé suñu doom la man le parti Awalé suñu doom la au sens où biñ koy créer bi ko docteur Abdourahmane Diouf ñu ko créé ci boppam dañ ko xam dans le réew mi mu amoon fa taxawaay bu am solo bu nit ñi fàttali ko en 2019 bu ñu xalee yàlla rek le meilleur des programmes qui ont été proposés aux Sénégalais c'est le programme du président Idrissa Seck te programme boobu moom moo ko coordonné du début à la fin mu amoon taxawaay bu am solo au niveau des cadres de réew mi am taxawaay bu am solo au niveau de la communication de réew mi donc ñu naw ko ci taxawaayam ak ci xam-xamam ak ci kàddoom donc ñun vision boobu ñu gisoon bu ñu gisee moom mu génn d'abord moo njëkk a génn parti bi ndax ñu bari dañuy fàtte ne bu sacrifice amee pour la nation pour le pays docteur Abdourahmane Diouf dafa bokk ci ñi ko njëkk a def sous l'ère Macky Sall ndax moom bi muy jiite SONES nit ñi xamuñu woon na sax il était à l'étranger macha allah di boroom xam-xam reconnu de façon universelle yor ay business am yor ay entreprise am yor ay cours am di ko def au niveau étranger de l'Europe et partout dans le monde mënoon fa toog gérer sa famille mais pour servir son pays ñu proposer que un poste boo xam te moom si jëmoom wax na ko li mu fa doon gagné daanaka le quart le triple la doon am fële mais mu sacrifié wu ñëw jiite direction mais ci biir sacrifice boobu dem na ba xam ne direction bi mu jiite woon muy SONES ndox moom moo doxal boppam moom mu laa dégg mu wax Sénégal yi dégg nañ ko moo demal boppam ba yëmbal sumu juumul ñu ubbi robinet bi mu xool ne ndox mi baaxul il a dit ne l'eau que nous buvons au Sénégal est d'une potabilité douteuse ci un directeur de société loolu yombul ku mënul sacrifier fàtte sa bopp jiital réew mi mënu ko ndax fii gis nañ fi ñun fi jox ay direction ñu yor loo xam ne leer na leen ne ni ñu koy doxalee noonu mais parce que seen avantage personnel la dañuy continuer di ko doxal jàpp seen ak jàmm donc ci sacrifice boobu ci biir sacrifice boobu ci la perdre son poste il est retourné dans ses affaires mais après gis na ne sa vision pour le développement du Sénégal taxawaayam li gën mooy mu taxawal parti ñun ñu ànd ci am te wax dëgg fa ne yàlla depuis la création du parti le 30 octobre ba le passé 30 octobre bii la ñu am un an 2022 en un an def nañ ay prouesse ci biir Sénégal en un an taxaw nañ tey jii ba képp koo ne docteur Abdourahmane Diouf dina ko xam fex nañ tey jii ba ñëpp reconnaître xam-xamam ñëpp reconnaître taxawaayam mais ñëpp reconnaître aussi son sens du sacrifice pour le pays donc loolu moo tax ñu ànd ak moom